waaye état bi mu indi nii gis naa ni baax na. dafa baax moo la ñu wax léegi. Alioune César Seye 2. Alioune Seye 2. waaw fëgg la war naa nangu loolu. Ibou Laye production bàyyi fara yu laa bu ndaw baa ngi noonu fëgal la bu ndaw lay wuyoo fëgal la grand combat kenn du ko rapporté di taxaw del jaddi tey pousse gauche droite avant arrière en bas en arrière grand combat la ñoom ñaar nee nañu jonn arbitre baa ngay wax ak ñoom fëgal la am na luñ sànni ci ginnaawam mu dellu ginnaaw ñëwaat ràcc na tànk ya indi na mbooloo tey moom fëgal la nan la war a bëree moo jara laaj ma ngay jat Alioune Seye dellu ginnaaw fii la jaar ak Siteu bu Ngor fëgal la loolu day suyee ci bopp bi fëga ngi ca git kanamam bàyyi Siteu bu Ngor kër ga ndax dafa am combat lu yàggul dara la 12 incha allah kabar na ñu demee wet ñoom ñaar Alioune Seye dellu ginnaaw supporters ya jóg nañ waa Ngor a ngay tàccu ndax fëgale day direeku wuti ko mooy gone yàgg-yàgg daa war a dem waaye tamit booy xool fi làmbam toll yoon la muy bennal moom fëgg Alioune Seye Junior fëgërë bu Ngor ñu ngay léyatoo ñoom ñaar mayante distance booy xool seen diggante ñaari tànk yi 1m20 yi jot su ko jotul tamit jege na ko ñu ngay demee wet bërëb lang Alioune Seye dem ba ca booru saaku ya taxaw dëggal boppam sama xel daj na am na lum daj foofu la daanee woon ki nga xamante ne mooy Siteu fëgala wàcc na fëgala méb na Alioune Seye dagg na léyatoo ba Alioune Seye dagg na léyatoo ba fëgalaa nga yeeru ñu nga ca boori saaku ye day léwétoo fëgala bu Ngor ak Alioune Seye Junior ñu ngay léwétoo ñoom ñaar ñu ngay léwétoo ñoom ñaar arbitre bi atte na leen da leen di woowaat ci digg géew bi day wax ak ñoom léwétoo indi wu ñu fi bëre leen ku ci nekk bon say cumukaay ña ngay lewaat avertissement déggal loolu
Fara kaay fii Baye Fara kaay fii dañ ko bëgg encore une fois ñu ngi sant ñu dugg guddi yëpp encore une fois ñu ngi sant ñu dugg guddi yëpp billahi yaa ko mën Pël ñu ngi sant ñu dugg guddi yëpp si dafa juum rek barki maam Serap ki mooy gaynde gi kii maa ko yónni woon loo ko yónni suma rakk la ñu ngi sant ñu dugg guddi yëpp lu muy def kër Alioune Seye wax waaw mais dama ne ko mu teg ko si koñ bi mais maanaam ñu ngi sant ñu dugg guddi yëpp barki maam Serap Fall maam Malick moo kaba loolu si koñ bi laa ko yónni mu woo ma téléphone ne ma maa ngi ne si koñ bi ay cant moo fi am drapeau Papa Ndiaye nii ma ne ko teg ko foofu nga wàññi ko mu ne ma bu dee yaay sama mag bu dee yàlla dara nar a may ndam man damay dugg ba si biir kër gi dugg na ba si biir kër gi mais ñoom ndeysaan ay borom baax lañ bu doon ñeneen mën nañ ko rey mais ñoom dañ koo soutenir jàppale ko balaa booy di ko def ma leen di sant si loolu di leen gërëm yoo ne Papa Dia suñu grand la bi lamb ji taxawee ba léegi mosuma ko wax baat bu ñaaw mosuma ko wax lu ñaaw ma xam Ama Dia naka noonu Fatma Dia aussi naka noonu maanaam ñun ñoo bokk milieu bi Badou maanaam dafa war a rafet suñu biir ndax ëllëg nit dina xëy jóge fi tey ji bu ñaawoon boo fa taxawee naa féexal la waaw moo tax ñun lu ñu dund yëpp nay rafet muy presse bi waxu ñu seen si jàmm mais ci biir moo may lamb gis naa mu jàpp sa tànk mais nag xamal la nga jàpp tànkam mais mënoo ci dara kay dafa di tax waruma def erreur waaw barki Mamadou Moustapha Fall mais sant yàlla nan daje ngor